kon mbokk yi yéen a ngi gis fii ñoo ngi fii ci département bu Mbacké bayen waaw voilà kon mbokk yi ñoo ngi fii ci département bu Mbacké ngir wéyal li nga xam ne nag moom moo di sunu campagne ñu ngi démb nag ci min wi la campagne yi daal di tàmbali fas yéene ko wéyal fi nga xam ne nag moom moo di département bu Mbacké gis ngeen waa bés bi gis ngeen ko gis noonu Ousmane Sonko yéen koy gis noonu jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi nga xam ne ñu nekk fii ci département bu Mbacké wàcc nañu ci terrain bi ngir wan askan wi li nga xam ne nag moom mooy bulletin nee nañu bulletin bu baax baa ngi noonu kon dañuy wéy di la wan li nga xam ne nag moom moo di image yi fii ci département bu Mbacké nit ñi bari nañu lool waaye itam oto yi bari nañu lool la ko waral nag du leen lu dul ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye ñoom la ñu bëgg du leen lu dul Bassirou Diomaye Faye nekk 5e président du Sénégal ñoom loolee rek dañu daal di bëgg ba tax na ñu wàcc ci terrain bi bàyyi seen yitte ngir def li nga xam ne nag moom moo di campagne wan nit ñi li nga xam ne moom moo di bulletin bi leen kon nag fii la ci département bu Mbacké mbokk yi wéy leen di abonné waaye itam activé cloche de notification bi en direct la bés 221 HD la chaîne de vérité ñu fësal li nga xam ne nag moom mooy am fii ci département bu Mbacké gis ngeen oto boobu ci kanam ci la ki nga xam ne moom moo jël honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal ci yéen waaye itam ànd ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di daw ni fas yéene voilà kon mbokk yi yéen a ngi koy gis nii ñu ngi fi nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké waaye itam di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi am ginnaaw bi nga xamee ne nag li ki démb lañu lancé li nga xam ne moom moo di campagne électorale bi tey ñu ànd ak ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ñu ñëw fi nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké ngir wan li nga xam ne nag moom moo di ndaw ñi li nga xam ne moom moo di bulletin bi nag kon nag dañu wéy di wan li nga xam ne nag moom moo di image yi mbokk yi ne fii la ci département bu Mbacké waaye itam ñu fàttal leen ne ki nga xam ne moom moo di le candidat Bassirou Diomaye Faye ba tey mu ngi ca prison bu Cap Manuel gis ngeen ko noonu gis ngeen nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi ñoom wàcc nañu ci terrain bi ngir def li nga xam ne nag moom moo di seen campagne waaye itam fàttal leen ne Ousmane Sonko ak itam ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ba léegi ñu ngi ci prison bi waaye tërawul dara li nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi wàcc nañu ci terrain bi ngir wan li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal li nga xam ne moom moo fi am waaye itam di wax ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mu Sénégal ne ko réew mi réew mi démocratie la ñu ëpp ci Sénégalais yi nag ñoom la ñu bëggoon mooy élection yi am 25 février yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn waaye itam ginnaaw loolu lekk nga xam ne moom moo di njiital président bu Sénégal nag dàqoon li nga xam ne moom moo di élection présidentielle yi mu mel ne nag boobu lépp mbir naqare woon na askanu Sénégal wala sax ñi ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di doomu réew mi fàttali leen ne ba tey ki nga xam ne moom moo di la Bassirou Diomaye Faye ak itam ki nga xam ne la kan ak itam ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ba léegi ñu ngi ci prison bi doole itam
nekk yoo xam ne mbir mu doy waar la terewul ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ñu ngi wéyal li nga xam ne nag moom moo di seen liggéey maanaam campagne wax ak nit ñi ngir war leen bulletin bi nga xam ne nag ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ci lañu ko war a votelé ngir mu nekk 5e président du Sénégal kon nag dañuy wéy leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi ñu ngi fii nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké ba fii gis ngeen ko noonu oto boobu sunu kanam ci la ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di tugg waaye itam ànd ak ay ndaw ci li nga xam ne nag moom moo di ci otom bi ngir def li nga xam ne rek moom moo di campagne gis ngeen sunu baay boobu ma ngay klaxonné waaye itam di fësal mbëgteem ci nga xam ne nag jamono ji ndaw ñi ñu ngi koy daal di def li nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké waaye itam fàttali leen ne foofee ca Dakar ca terrain ACAPES gis nañu ndaw ñu bari ña nga fa daal fees fa dell gis ngeen loola nag lépp ñuy fàttali du leen lu dul ba nga xam ne nag defoon nañu ko fa nga xam ne moom moo di ca terrain Yékini gis ngeen li nga xam ne moom moo di gis ngeen li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké waaye itam ñu ànd ceek ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké nekk itam koo xam ne ràññee nañu ko lool fii ci réewum Sénégal kon nag dañuy wéy di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi gis nañu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi ba léegi bàyyiwuñu jàpp nañu ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko waaye itam jàpp ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye ci réewul ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ñu ngay wéyal li nga xam ne moom moo di seenu liggéey ñoom la leen soxal du leen lu dul ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye nekk 5e président du Sénégal ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di njiitu réew mu Sénégal fas yéene naa dem le 2 avril bi nga xam ne nag moom la ñu daal di jëm ginnaaw bu ñu fa àggee nag ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall dafay daal di wàcc li nga xam ne nag moom moo di ci nguuru Sénégal waaye itam ñëpp la ñu bëgg du leen lu dul ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye nekk 5e président du Sénégal waaye itam fàttali leen ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ba léegi ma nga ca prison bi waaye itam ki nga xam ne moom moo ko jiital mu di Ousmane Sonko nekk koo xam ne sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp ba tey jamono ji ña nga ko denc ba nga xam ne nag moom moo di ca prison ba waaye itam loolu lépp terewul ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi musuñoo découragé wu benn yoon ñoom la ñuy fësal saa su ne rek mooy Ousmane Sonko ba tax na ñoom wàcc nañu ci terrain bi ngir wan ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di sunu yaay yi waaye itam ak sunu baay yi wan leen ne ñoom Ousmane Sonko daal la ñu bëgg ngir mu nekk wan leen ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye la ñu bëgg mu nekk 5e président du Sénégal kon nag dañuy wëy gis ngeen ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di lay wàcc noonu di saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi lee gis ngeen ko noonu gis ngeen ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké moom ngeen di gis noonu mu wàcc di saafonteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi lee waaye itam fàttali leen ne amoon nañu fay problème ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi lee waaye itam terewul dara ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ma nga wàcc ngir saafonte ñi nga xam ne ma ngay duggaat ci otoom Cheikh Thioro Mbacké ma ngay duggaat ci otoom ginnaaw yi mu saafonteeg ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di Baye Fall yi lee kon nag dañuy wëy gis ngeen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi lee gis ngeen ko oto yi bari nañu waaye itam nit ñi bari nañu fàttali leen ne ba tey ki nga xam ne moom moo di jiital Pastef Ousmane Sonko ba tey mi ngi ci prison bi waaye itam candidat bi mu jiital mu di Bassirou Diomaye Faye ba tey moom itam mi ngi ci prison bi ñu ëpp ci sénégalais yi nag jamono jii la ñu bëgg wala sax ma ne ñi nga xam ne ñooy patriotes yi waaye itam bëgg li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal ñoom la ñu bëgg mooy ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye te ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko jiital ko mu nekk 5e président du Sénégal waaye itam ñoom la ñu bëgg du leen lu dul Ousmane Sonko waaye terewul ñoom dañoo wax ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko dañu daal di bëgg
waaye itam ki nga xam ne moom moo di Diomaye te Ousmane Sonko jiital ko moom rek la ñu daal di topp waral nag jamono ji Bassirou Diomaye ma nga ca prison ba terewul ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi da ngay def li nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye la daal di waroon terewul malgré loolu lépp ñoom da ngay topp ndigal li nga xam ne nag kii di seen leader di Ousmane Sonko jox na leen ko mu di ñu votoyel ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bi nga xamee ne nag jiital na ko ñoom ñëpp topp ci ginnaaw yi nga xam ne moom moo di coalition Diomaye président ñëpp ci Sénégalais yi nag wala sax ma ne ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi dañu bëgg du leen lu dul Bassirou Diomaye Faye nekk 5e président Sénégal waaye itam jóge ca Palais ba dem jóge fa nga xam ne moom moo di ca Cap Manuel waaye itam dugg ca biir palais ñoom loolee rek la ñu daal di bëgg kon nag dañuy wëy di la wan li nga xam ne nag moom moo di image yi xew fii ci département bu Mbacké fàttali leen ne ba tey l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké moom ngeen di gis noonu ci biir ato bile waaye itam ànd ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi ñu ngi noonu ci ginnaaw bari lool comme ni ñu leen ko waxee sànq ndaw ñi bari nañu lool waaye itam ñi nga xam ne moom moo di ato yi bari nañu lool fàttali leen na ba tey nag njiital Pastef Ousmane Sonko nekk itam koo xam ne ndaw ñi jox nañu ko lool bopp ba tey jamono ji ma nga ca fa nga xam ne moom moo di ca prison ba terewul loolu lépp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di leader yi ngànk li nga xam ne moom moo di parti bi fii ci département bu Mbacké ñoom ñu ngay wëyal seen liggéey ñu gën cee kam ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké kon nag mbokk yi bàyyi ñu xel gis ngeen ko dañuy wëyal di leen wan li nga xam ne moom moo di image yi oto boobu ci kanam ngeen di gis ci la ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké nekk itam boo xam ne ñëpp ci sénégalais yi xam nañu ko waaye itam ak jegeem ci ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko fàttali leen ne ba tey ka nga xam ne moom la Ousmane Sonko wóolu jiital ko di Bassirou Diomaye Faye ma nga fa nga xam ne moom moo di ca Cap Manuel ginnaaw bi nga xamee ne nag jàpp nañu ko ba tëj ko fa loolee nag ma ngay bëgg a yàgg wala sax ba tax na daal jamono ji ñëpp ci sénégalais yi ñoom la ñu bëgg mooy ñu libéré ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye mu campagne comme ni ay moromam waaye itam terewul loolee lépp ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti te ndaw ñi waaye itam bëgg ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ginnaaw ba ñu leen joxañee ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye dañoo bàyyi lépp ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye ngir mu nekk 5e président du Sénégal kon nag mbokk yi loolu mooy xew ñoom dañuy def du leen lu dul jël li nga xam ne nag moom moo di spécimen yi jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu waajur yu jigéen yi waaye itam ak suñu waajur yu góor yi ñoom nag la ñu jàpp du leen lu dul élection yi war nañu koo mën a gagné ki nga xam ne nag moom moo di premier tour kon nag dañuy continuer di leen wan li nga xam ne moom moo di image yi fàttali leen ne ba tey ñi nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké mi ngi topp ci sunu ginnaaw boobee ba tey mi ngi topp ci sunu ginnaaw gis ngeen convoi bi gudd na lool ñu leen ko waxee woon sànq nit ñi bari nañu lool waaye itam oto yi bari nañu lool kon nag gis ngeen noonu oto boobu ci sunu kanam yéen a gis patriotes yi ni ñuy fësalee drapeau bi nga xam ne nag moom moo di drapeau Sénégal gis ngeen ko noonu caravane bi bari na lool nit ñi bari nañu waaye itam oto yi bari nañu la ko waral nag du leen lu dul ki nga xam ne moom moo di njiital Pastef waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di la candidat Pastef di Bassirou Diomaye Faye ñu ëpp ci Sénégal yi nag jamono ji daal di koy jox li nga xam ne nag moom moo di bopp ginnaaw bi nga xamee ne kii di njiital Pastef Ousmane Sonko joxañ na ko ngir mu nekk plan beewam ba tey nag li nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi ña nga koy topp waaye itam di ko dooleel terewul ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye jamono ji ma nga fa nga xam ne moom moo di ca Cap Manuel terewul loolee lépp ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi waaye itam bëgg Ousmane Sonko def ko ci seen xol wàcc nañu ci terrain bi ngir def ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye mu nekk 5e président du Sénégal kon nag mbokk yi nañu wéyal
nanu wéyal wan leen li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké kon nag mbokk yi la image gis ngeen ko gis ngeen oto yi waaye itam gis ngeen nit ñi ni ñu teg ko fàttali leen ba tey boo fee ca teere ak apes daal dinay fees dell ak ay nit la ko waral nag duñ leen ko nettali mu di ki nga xam ne moom moo di jiital Pastef Ousmane Sonko waaye itam ginnaaw bi nga xamee ne gis ngeen sunu waajur woowu ma ngay wax ak ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké waaye itam di saafonteeg moom lii nag lépp loo ko waral du leen lu dul ki nga xam ne Ousmane Sonko nit ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañu ko ci Sénégal waaye itam rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy di patriote yi ginnaaw bi mu jiitalee ki nga xam ne moom moo di Ousmane ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ba léegi amugu ci lenn loo xam ne naqare na ko ci ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi topp nañu ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ngir mu nekk li nga xam ne moom moo di 5e président du Sénégal malgré nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di candidat yi bari nañu lool ñi toll te ci 19 terewul loolee lépp nag ñi ëpp ci ndaw ñi jamono ji mën na ne ñi ngi ci ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye kon nag mbokk yi ñu wéy di leen wan li nga xam ne nag moom moo di imaginer gis ngeen convoi bi nee naa leen oto yi bari nañu lool waaye itam nit ñi bari nañu lool loo ko waral nag du leen ñu dul ñi nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye gis ngeen ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw yi lee di xool li nga xam ne moom moo di caravane bi nga xam ne moom la ñuy defal ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye ngir mu nekk 5e président du Sénégal kon nag mbokk yi yéen a ngi gis image yi yéen a ngi gis li nga xam ne moom moo di image yi oto boobu ci sunu kanam ci la ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké daal di nekk gis ngeen ko noonu ñu ëpp ci sénégalais yi jamono ji ñu ngi nii ñu ëpp ci sénégalais yi jamono ji ñi ngi fi nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké loo ko waral nag du leen lu dul ki nga xam ne moom la jiital Pastef di Ousmane Sonko daal di jiital ne moom laa joxoñ ngir mu doon 5e président du Sénégal ginnaaw bi nga xamee ne nag conseil constitutionnel daal dinay xam ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mënul nekk li nga xam ne moom moo di candidat ñoom ñu jiital ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye moom nag mu daal di jàll ginnaaw bi mu jàllee nag gis ngeen ñi nga xam ne nag ndaw ñi ñoom la ñuy doxalee moo di ginnaaw bëcc li nga xam ne moom moo fi xew kam day mbay saa jox ma naan waay saa jëndal ma sa ah léegi mu dakk ndax la voilà kon mbokk yi yéen a ngi koy gis noonu dañu tàyyi duñu tàyyi ci di leen wan li nga xam ne nag moom moo di image yi xew fii ci département bu Mbacké waaye itam gis ngeen ko ñi ngi wéyal gis ngeen ñi ngi wéyal li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké gis ngeen ko yëpp ci patriote yi jamono ji ñi nga xam ne ñoo nekkee fii ci département bu Mbacké yéen a ngi gis ki nga xam ne moom moo di Birame moom moo topp ci ki nga xam ne moom moo di l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké kon nag mbokk yi gis ngeen ko ñoom ñi ngay wax ne ki nga xam ne moom moo di Diomaye mooy Sonko waaye itam Sonko mooy Diomaye waral ki nga xam ne moom moo di leaderu Pastef bi nga xam ne moom moo nekk mooy borom cité kër góor gi moom la mu xam ne du leen lu dul ki nga xam ne moom moo di la candidat Bassirou Diomaye Faye moom laa daal di joxañ ngir mu nekk li nga xam ne moom moo di 5e président ginnaaw bi nga xamee ne nag xañ nañu ma nekk li nga xam ne moom moo di candidat sénégalais yi donte na sax yëpp ci sénégalais yi loolee la ñu bëgg waaye itam li nga xam ne mooy conseil constitutionnel
moom def na la nga xam ne nag moom moo di li ko neex waaye itam ñu wax tasrif amaan naa beneen la 30 baa nga la 30 luy xew Aziz bee ci mbubb waay bii maa ko defaroon bii bële ca kanam gis ngeen ko noonu ñu wéyal di leen wan li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké mbokk yi dañuy woote ji gis ngeen ko noonu di ñu tàyyi di leen wan li nga xam ne moom moo di image yi waaye itam li nga xam ne moom mooy xew fii ci département bu Mbacké mbokk yi gis ngeen patriote yi waaye itam fàttali leen ne ba tey ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriote yi ñoom itam ña nga fa nga xam ne ñoom moo di fa nga xam ne moom moo di ca terrain ak APS waaye itam terewul loolee lépp ñi nga xam ne ñoom nekk fii ci département bu Mbacké wàcc nañu ci terrain bi ngir bësal li nga xam ne nag moom moo di candidat bi nga xam ne Ousmane Sonko jiital na ko Bassirou Diomaye Faye borom Cap Manuel gis ngeen ko noonu réaction yi nga xam ne ñoom ñoo di daw ñi ngi koy daal di def kon nag gis ngeen sunu rakk yooyu ci kaw ñu ngay tàllal loxo gis ngeen sunu rakk yooyu ci kaw ñu ngay tàllal loxo gis ngeen yàlla gis ngeen sunu yaay yooyu gis ngeen ko ba tey gis ngeen sunu yaay yooyu jox nañu leen ci li nga xam ne moom moo di spécimen yi gis ngeen ko noonu ña ngay tàllal loxo mel na ne ñoom bég nañu ci candidat bi nga xam ne kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko joxañ na leen ko mu di la candidat Bassirou Diomaye Faye gis ngeen ko noonu la oh voilà kon mbokk yi nee na ko détenu yi sargal nan la Ousmane Sonko góoru aana